Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 6 décembre Ayib Daffé ñu koy woowee sax tondo Ayib patriote yëpp rek gëm ko moom mii di Ayib Daffé ginnaaw ba nga xamante ne rek jaabante na DG ba sonn rek fii su parrainage bi ñu bañ ko koo jox waaye it ginnaaw ba nga xamante ne rek déposé na caution Ousmane Sonko bi mu toll ci 30 millions foofee ca CDC boobu ak léegi nag moom mii di tontu Ayib rek dafa rek wane ginnaaw rek dem rek doxi ay soxlaam mu mel ne rek ki nga xamante ne rek moom mooy UG bi nga xamante ne rek moom moo ko doon rek dem rek ngir rek mën a récupérer quittance boobu gisu ko benn yoon kon tonton Ayib daal mu mel ne patriote yi daal dinañuy kontaan ci moom rek ginnaaw rek bañ ko dee jaabanteloo muy dem Sénat ak DG di dem ak ñëw bi yoon nag ñoom rek ñoom ñooy wëri tonton Ayib te mënuñu ko teg bët ndax kat moom ma nga ca ay soxlaam ginnaaw rek ba nga xamante ne récupérer na quittance am kon mu mel ne daal jamono yi tonton Ayib moom fi mu toll nii moom moo yore bës bi ginnaaw ba nga xamante ne rek daan na jàbbante ci Sénat ba sonn rek waaye fi nga xamante ne mooy DGE bi yoon nag ñoom ñooñu rek ñoom ñoo koy topp waaye it moom ma nga ca boppam talu leen fii ñu wax ak yéen yi ak ñi patriote yi la ñuy wax moom ak lu mënti am daal mooy Ousmane Sonko sera candidat A ou B Ousmane Sonko day bokk.